من خلوني بددا ساد لي رب البرية البدل أذاق خير من خلوني بددا أحسن إلى يوم الدين. أما بعد، أصحاب رسول الله أقل كل مرة خراء ليسر دين الله إلى كل بقعة وأرواح عم سعيد بدر وخيبر بعدهما ويوم حنين ودماء سبيل. mbokk yi ginnaaw bi nu sant yàlla di julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam afdalu salaati wa xayri salaam di feddali sunu njëbbal ak sunu yaakaar ci rajaa'ina wa wasiilatina habibina tabibina mawlana as-sayxina cheikhuna cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul di dellu di jukkal al murid al kabir ab dalil as-sadiq di maam Cheikh Ibrahima Fall bal muridin wal muridat di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal sëñ Modou am di mel na Fall waaye di ko ñaanal ko leen kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi ci biir réew mi di nuyu waa kër gi nga xam ne yàlla dogal na sunu jotaay bu njëkk tey di jotaay bi suñu wajuree toog di Baye Mor Sall nga xam ni sama wajur la ndax li ñuy daje ci seen wàcce kaamil boobu ca Thiès kër Baye Sader Sall bari woon na lool mu doon ku baax lool ñu ngi koy ñaan yàlla wéral ko te yàggal ko lool waaye di ko ñaan kilifa yi tedd yi mu fekkoon yëpp ci jotaay bi waaye di ziare bu baax jëmm yi tedd yi ma jàkkaar lool di leen ñaanal tawfiix sëriñ bi ci xasaay yi di yëkkati waaye di ziare mbokki taalibe yi nga xam ne yëpp ñoo ngi ci jotaay bi di ziare bu baax signalé mi nga xam ni suñu ñëw ci barab bi ci loxoom la jaar mu doon ku baax loolu dëgg yàlla ñoo koy ñaanal tawfiixi sëriñ bi muy mel ni nag li ñu bëgg a waxtaane mooy sababus bis bi nga xam ni mooy bisub safar tey mooy 18e jour bi nga xam ni ci la sëriñ bi génne woon Mbacké Bari jëm jeewal waaye balaa loolu lépp mbir bu xewee faaw ñu laaj lan moo tax mu xew ndax ñu bari dañoo jàpp ni sëriñ bi daa amul jot rek xëy rek takki bagaasam ànd ak nasaraan bi waaye déedéet demewul loolu lu jiitu sëriñ bi di takk laxasaayam fekkoon na moom amoon na yéene ci xolam ni dana jihaad ak nasaraan si ba am ndam ci seen kaw def na ko fukki at ak ñett jaxasoo bi ci zahir doo gaaw Sëriñ Tuubaa nee na awalu ibtidaa bihi xadima taallaqu bi man lahu taqdima azharal jamilu xaama jaysasin wa qalbuhu atmalaha min asasin sëriñ bi nee na bi ma jógee tàmbali damaa xam ni jàpp yàlla ak yenent bi rekk kay mbiru ma dëkkmal yàlla ak yenent bi ba am li ma bëgg waaye nag ci sama xol tàmbali naa di xeex ak nasaraan bi atum 1882 ba 95 te gars yi xamuñu ko ci say loolu nag xeexu baatin la woon moom moo ko bind te itam ñu bari jàpp na ni sëriñ bi moom daa xëy nekk Abdullahi nekk Xaadimu Rasul déedéet fi nii ñu bari xamuñ ne Xaadimu Rasul garaat la turam dëgg-dëgg mooy Bamba Mbacké Xaadimu Rasul lan moo ko andi loolu mat naa xam lan moo indi Sëriñ Tuubaa doon Abdullahi lan moo indi Sëriñ Tuubaa doon Jaarullahi lan moo indi Sëriñ Tuubaa doon Xalilullahi lan moo indi Sëriñ Tuubaa doon Habibullahi
ñeenti daraja yoo xam ni benn bu ci ne nit jaamu na yàlla ba fàtte amul. sëriñ bi muy nekk Habibullahi mooy bi muy jàng alquran di dal baa ci dara moo ànd sëriñ Mbàkke la doon Habibullahi muy soppeeb yàlla ku yàlla bëgg mu bëgg yàlla yàlla bëgg waaye fi mu nekkee xalilullahi xaritub yàlla ba mooy fi mu bàyyee lépp ay mbokkam wan ko gannaaw mu dëgmal yàlla ci la doon ab xaritam. fan la nekkee xaadimu rasulillahi mooy bi mu bàyyee mbindeef yëpp jëm ci Seydina Muhammad xam ni mbindeef yi yëruñu dara li mbindeef yi yor ci yàlla lay jógee te ci rasulillahi lay jaar mu ni gannaaw xam naa ni yaa man lahu xalqu mahal wal amru kulliyati wa tawfiil umru. Sëñ Tuubaa bi ma xamee ni mbir yëpp ci yàlla la jëm ci laay jël sama mbir yëpp yàlla borom bi subhanahu wa taala. kon nekk na xalilullahi na habibullahi waaye jaarullahi mooy garaat bi gën a màgg mooy dëkkaaleeg yàlla. kenn moo dëkkaaleeg yàlla mooy ki nga xam ne tarfatal ayni xelam du ko génn ci yàlla. ki nga xam ni senn saa metti lu mu tartar du ko tax xelam génn ci yàlla kooku mooy ki nekkaaleeg yàlla. Sëriñ Tuubaa naqar musu koo tax mu fàtte yàlla bànneex musu koo tax mu fàtte yàlla mbégte musuta tax mu fàtte yàlla. dund na mbégte dund na naqar dund na wéetaay ndax wéetaay munta paase nga bokk ak nit benn maam Maaram Mbàkke ñu wëlbati ko bañ la noonoon. wéetaay munta paase sa waajur fi ngay demee bay dëgër di am 30 ans sa waajur làqu waajur wu jigéen làqu ba ngay am fukki at ak ñeent loolu tumuraanke mënu ko paase. kan nga dese rakki baay kan nga dese mag kan nga dese ay rakk yi ku ci nekk ñi fukki at nañu am ñii amagul ñeenti at ñii am 1 an ñii am 4 ans ñii am 6 ans ñii am 8 ans amagul kenn ku ci am 15 ans. kon kooku ak wéetaay yàgg na ci moom. sëriñ bi mu tàmbalee rek nañ ñu du nit daa dof li njëkk a dégg mooy dof bi lan moo tax ñu ne ko dof bi dañ kaa woo ci bunti buur yi kaay sibooru leen kaay fompal leen seeni dàll kaay taggal leen seeni maam nga am nangam ci alal sëriñ Tuubaa ni lu yàlla yurut man borom Tuubaa faale mu ñu ne ko jàngal te ñu ko wax jàngal ay boromi xam-xam nañ nag. Xaadima Jaxate Ka la réew mi ñëpp ko xam bind na téere boo xam ne ci naxwu lay jàngale dégg lu ko lool. Xaadima Jaxate Ka la moo ni Sëñ Tuubaa irkan jàngal jëm ci buntu buur yi waaye foofu leen la Sëñ Tuubaa wax destination moom fa mu jëm foofu la ko leerale ba mu ko ne jàngal dañu ko xaaloo li yarkan li abwaabi shalati taus jawaisa tuni kulla main fa qultu asbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayra ilmi wa diini waaye déggal wala su arju man yaxsa siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini foofu rek waxam destination. Sëñ Tuubaa nee na dañ ñi ma jàngal jëm ci bul taus jawaisa tuni kulla main kon da nga am ay taraanga da nga am ay xéwal yu bari. Sëriñ Tuubaa ni leen yàlla doy na ma te doyloo naa ko man ngaa doyloo yàlla waaye yàlla doo doyloo man ngaa doyloo yàlla te yàlla doyloo la Sëriñ Tuubaa ni dama yàlla doy naa ko te doy na ma doyloo naa ko ba noppi daan ni kudul yàlla mi téem ak mbët asamaan ak suuf man Sëriñ Tuubaa ju ma jëm ci moom benn buur la am ta mooy yàlla. fii bi gouverneur taxawee ni may yàlla ak Sëñ Tuubaa dañuy benn buur la am ta mooy yàlla wala su arjoo du ma yaakaar kenn ku dul yàlla li annahu jalla yuxniini wa yunjiini te nag xéewal ak taraanga moom kenn mënu koo joxe ku dul yàlla. foofu la daal di xamle moom ki mu doon ak fi mu jëm waaye ñu sax ci di ko bund xatal Sëñ Tuubaa di sol benn jàllabe di wër Tuubaa 7 mois yoo xam ni Sëñ Tuubaa toogu dëkkam bu sell bi rek loolu wër na ko 7 mois yoo xam ni Sëriñ Tuubaa fu ne dugg na fa. benn sàmm moo ko mujj gidee bu ñuy wax buubu ja moo jàpp ci loxob sëriñ bi ni ko àll bi daa am ay gaynde daa am ay bukki daa am ay rabu àll tey ngaa génn àll bi sëriñ bi ni ko man day li may wër feek gisuma ko mënumaa toog. buubu ja moom moo jàpp ci loxob Sëriñ Tuubaa ni ko gis naa genn garab goo xam ni fii garab gi daal jaaxal na ma
ndax garab gi su may dàq aw rab ba mu dugg ci biir garab gi ñàkk naa ko garab gi bu ci ab rab làqatoo duma ko mën a jam ba jam ko garab gi bu ci am piti tongee faaw mu naaw romb garab ma dootu ko jam bu dul loolu duma ko mën a rey loolu nag jaaxal na ma ci garab gi suñ Tuubaa ne ko garab googu laa doon wër garab gi gi mu fa demee mu suñ Tuubaa wër garab gi sëñ Balla Faali Jeng la woolu ni ko bàyyil ma li wër garab gi yëpp mu bay ko fa la sëriñ Tuubaa toog fa la taggee xasida ak Matlabul Fawzayni fa la ko tàmbee tarif ca la waxee lim bëgg Tuubaa wal tukassir bi hada balada wa risqu wal takfini an nakadi wal tusbitan fi jamaata tuqim as-salawatu xamsina aban ya hakim lim bëgg Tuubaa ak taraanga yi fi ñaan ak xéewal yi foofu la ko sëñ Tuubaa ñaan ni maa ngi ñaan mu doon dëkk boo xam ni dëkk bu ñuy saxal jaamu yàlla la dëkk bu ñuy saxal kennal yàlla dëkk boo xam ne dañ fay saxal julli ak i woor ak i ibaadaat ba doon dëkk boobu moom Tuuba waaye nag nga doon dëkk boo xam ni mboolem xéewal yi nekk ci réew yëpp na daje biir Tuuba loolu am na wala amul am na tey amul lenn looy wër ci beneen dëkk te boo ñëwee Tuuba doo ko am commerce fii la gën a doxee looy jënd ci beneen dëkk ñaar fukk boo ñëwee fi jaay ne ko juróomi dërëm kon suñ Tuubaa lam waxoon wal tukassir bi hada balada suñu borom def na ko ci biir dëkk sëriñ bi nekk Tuubaa googu nag juróom-ñaari weer la ko wër def na fa juróom-ñaari at kim weer yi mu ko wër la def Tuubaa ci at ndax 88 la ko sanc bisub talaata la sanc Tuubaa Sëñ Tuubaa def na fa 88 ba 95 ci aw kor yi la sanc Mbàkke Bari Jolof te laataa muy sanc Mbàkke Bari daa am ay sabab yu ko waral dafa def liitikaaf gisanteeg rasulillahi yeneen bi ne ko yaa ngi sakku di ma gis jamono ji yëpp mënoo maa gis lan nga bëgg ak loo may doyee mu ne ko li ma bëgg mooy bokk ci sa gaay yi ànd ak yow te mooy ahlul badar yi ànd ak yow dara yeneen bi ne ko gees ni ko dama laa bëgg dama laa sopp bëgg gi mën a bëgg àgg na foo xam ne bëgguma laa teg lu la métti tey nga toog ma jox la garab bu ñuy wax xutbu zaman te mu njiital jamono borom Tuubaa ne ko baax na waaye am na ko gënal te mooy bokk ci sa gaay yi ba léegi gis-gis baa rëy ndax bokk ci gaay ñooñu faatoon na ndax ginnaaw Badar la waroon a am te Badar passé na Sëriñ Tuubaa nii nag ndax dana jaay ñu ne ko am na njëg ñu ne ko njëg gi lan la yeneen bi ne ko njëg gi de suñ la ko tegee wala kuñ ko musa wan njëg gi daaw nga wan ko ginnaaw ndax njëg gi daa diis sëriñ bi ni ruu gi da laa xam ni moom ma ko waaye sama fit wii ak sama ngor gii ak sama jàmbaar gii moom ci man du ma rëkkalee mukk ngir pexey noonu daa ni ruu gi yàlla garanteel ma ko ma jël yéen bi man Xaadimu Rasuul suñu borom ne ko garanté na la ruu gi Sëriñ Tuubaa ni ko jëkk teg ma yen bi moo tax sëñ Musaa Ka ni yan ba nu yonoon xutbu yaag labdaal ya te attanun ko moo ko fab raw gaaña dëngañ di wëy te tawatul balaaya suratul lawxaani la am ci laaya waaye maqaamaaki aqtaabi dëhërini kullihi ku leen beere poseeg maqaamam Sëriñ Tuubaa mu wan leen ci ay mbóotam wan leen ci ay natoom am naa ci ay tatoo yi ngir dem ak Tuubaa Sëriñ Tuubaa jël yan ba noppi daal di signé contrat daal ni wasixtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma sala qalbi bi rida sa taqayuti dëgërloo naa yàlla ak rasulillahi jël sama xol bi ne ko pàkk ci ngërëmul Seydina Muhammad loo ma teg neex na ñu ne ko ñii ngay bëgg a engagé dañu yor ay fital dañu yor ay ngànnaay suñu Tuubaa ne la yàq si xaddibahu sawlata man yasru bi dara fii kulli zaman ku yor luy faate wala nga yor luy gàllankoore ñëwal lastu aqaafa durra xalqin baxdama fa awtu amriya ila rabbi sa déet may wéeru ci kenn man Xaadimu Rasuul kudur yàlla du ma yaakaar kenn kudur yàlla du ma wóolu kenn itam kudur yàlla yàlla mooy jëriñ yàllaay lool man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni suu kaddin wa dur ad-durru wa nafu laysa min al biidaani wa suudaani Sëriñ Tuubaa nee na nit ku ñuul munta lor nit ku weex munta lor ab soppe munta jariñ ab noon munta lor kudul yàlla lii mooy tawhid ci koo xam ne yaa ngi bëgg a jox su ay noon Sëriñ Tuubaa jógee Tuubaa sañ ci Mbàkke Bari Jolof ci aw kori aw diggi aw tabaski aw tamxari muy muharram aw safar di màggal gi borom Tuubaa takk war a wuti jeewal mbokk yi sëriñ bi
dañuy wax naan dañ koo jël seeg dañ koo jàpp ak prisonnier la nangam déedéet sëñ bi du prisonnier dañ ko jàpp. sëñ Tuubaa bi mu jugee la ni ashiru mahal abraari hiina ashiru wa sannal ida ani onaka ashiru ñii ma àndal xam nga ashiru yi ñetti ashiru ñëw na ci biir bayit bi te benn bokk ci lu muy firi morom bii ànd naag ñoom la wax bii dani yàlla bi ma àndaleeg moom maa ngi ànd ak rasulilah bii mu ni maa ngi ànd ak sa borom nee na maa ngi dem ñu jàppee ma kunnu jàpp waaye man maa leen jàpp ndax li ma bëggoon ñoo ma ko may. Sëriñ Tuubaa bi muy dem bàyyi na fi ay seex Sëriñ Tuubaa bi muy def bàyyi na fi ñu am ngërëmul yàlla kon li ko taxoon a dem du ay seex ak i ngërëmi yàlla déedéet li ko taxoon dem mooy sobe xeetu yeneen yi. sëriñ bi nekk Mbàkke Bari njëkk a waaj bisub àllarba Sëriñ Tuubaa bisub àllarba la njëkk a waaj nar a génn yeneen yi feeñu ko nit ko jotagoo ndigal Sëriñ Tuubaa ko bind xat ibtidaa xitmatu xablu safar wa yawmu arbuha i xablu safar wa baxda saa xaraja yawmu sabti muwaxidan man li xidaa su kapti ay baxda saa xaraja yawmu sabti muwaxidan man li xidaa su kapti Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi njëkk a takk laxasaay bisub àllarba nar a génn yeneen bi ni ma toogal ndax ndigal li mooy gaaw a nga war a génn mu toogaat àllarba alxamis ba ajjuma ba samedi ci fajar sëriñ bi dugg ci jàkkaam julli sëlmal génn ci biir jàkkaam taxaw ci buntu këram dem bay teg tànkam ci buntu këram yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonu sidna Jibril ne ko neel Ahmadou Bamba tànkum ñaareel leen bu mu fekk bu ñetteel ba araam na ci jëmm mu duggal ci biir këram ndax lam waxoon dig ba jot sëñ bi ari deful dara de newul continué wul dem ca kër ga naan damay dénkaane de wala bàyyi naa fi lii de wala wax naa lii de dafa def demi-tour arrière ndaka mu arrière rek dog yoon wax ceer noo ko def ak fas wa waaye Sëriñ Tuubaa dogoon na yoon bay dem kon kii dem moom pare na te fii kuy génn sa kër da ngay bind leetar bàyyi fi ñaar da nga wàcc dépense ci sa kër ñett soo demee da nga yónnee sa njaboot wala nga bind bataaxal yónnee yii yëpp Sëriñ Tuubaa defu ci benn bi muy def dañ koo sosal dañ koo tooñ ci biiru njabootu lañ ko fekk muy jaamu yàlla ak di jàngale xam-xam ak diine ñu fekk fa ni ko ràpp ni ko dañ la yóbbu waaye sëriñ bi moom dara dafa musta tax mu rikkile moom biñ koy jël seeg bi mu taxawee maam Cerno Ibra Faati ni ko Cerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko rikk na nga muñ rikk na nga am jom rikk na nga am ngor ni ko nag maa ngi dem waaye xat sax bu mu damm sama ginnaaw Cerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko njaboot gaa ngi nii jël loxoom teg ci bopp Sëñ Fallu jël loxoom càmmoñam teg ci bopp Cheikh Mouhamadoul Moustapha li leen dénk naa leen yàlla ak seen bàyyi Cerno Ibra Faati moo tax sa Ibrahima Diop ni hasbul mukarrimu Ibrahima Faati fatan raamal qadimu faqad ahya lahu azara fi Mbàkke baari badat lana xilaafatuhu wal xaqu yarda xalbu man taxu ki Sëñ Tuubaa doyloo woon wóolu ko ci njabootam mooy Cerno Birahim Demal Daal Sëriñ Tuubaa ni wëlbal war ko ginnaaw njaboot gi yëpp jooy daan ni Sëñ Tuubaa sànku ji na Sëñ Tuubaa ñàkk nañ ko Sëriñ Tuubaa ni gees ni dellu leen sa kër ya dem leen toog ma dem dikk ngeen am jaamu yàlla gaa yëpp ni Sëriñ Tuubaa sànku ji na ndax li tax ñu ni sànku ji na mooy dañ fay gisoon ay nit yu jax soog nasaraan bi waaye ñëpp a faatu nag la joor daañ nañ ko deqale Damel Samba Lawbe daan nañ ko Tiwaawal Damel Samba Yaaya Faal daañ nañ ko Ndar Jéeri Jeer Ndeela daan nañ ko Mbul Yaam sa yër mati ñu daañ ko Banjul Maba Jaxu Ba ñu daañ ko Somb si Amar Fuuti dispare ca Bandiagara ba léegi kenn xamul fu mu ne ñu ni nag gannaaw tubaab bi ñii ñëpp roofoo na nag ñoom mu daan leen kon Sëriñ Tuubaa bu engagé kii dañ koy daan waaye Sëriñ Tuubaa la sëñ Moussa Ka ni waxoon kasoog fital ba karawaas ba jaasi tiiwul borom Tuubaa di way ci xeyrul naas amul lu mës a dox ci diggante Sëriñ Tuubaa ak yàlla Sëriñ Tuubaa war fasam wa wani wax awnullahi nag mooy ndimbalul yàlla mbokk yi kii dem war ngir ndimbalul yàlla saatali rabbal bariyati badal azaka xarman
أبدا